wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri ma nabaat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit rawatina mbokki taalibe yi fépp fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun. Touba ca kanam nag am mbégte tey jii ngir fas yéene ànd ak yéen ci ay leeral ci lu am solo loo xamante ne bii moo di liggéey bi mu fas yéene ànd ak yéen liggéeyal ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. moo xam nag muy ci dëkk bu sell bi di Touba wala fépp foo xamante ne bii ab jullit ma nga fa te aajowoo loxoom ca la nga xamante ne bii loolu lay def. waaye xam ngeen ne bokkoon na ci li tax ñu sos ko ci jamonoy Serigne Sidi Mokhtar Mbacke mi nekkoon juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba mooy dajale ñaari millions yi murit weer wu nekk ñu joxe ñaar téeméer bu ñu ko toppee ba at mi mu nekk ñaar fukki milliards ak ñeent ñu def ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba. dëppale ko itam ak ñaanuk Serigne Touba gi mu ñaanoon ci Matlabul Fawzayni ngir lépp loo xamante ne bii ab julit rawatina ab taalibe war na ko aajowoo ci biir dëkk bu sell bi di Touba mu mën a jàppandi. loolu nag dara jiitu ca lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram tax na Touba ca kanam itam programme wala doxalin wi nga xamante ne bii am na ko ci liggéeyal Serigne Touba saa su ne itam mu ci déggoo ki fi nekkal Serigne Touba bokk na ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram. loolu nag tax na xam ngeen ne am na jéego yu am solo yu mu ci jot a def mu di ñeenti barabu fajukaay yoo xamante ne bii def na ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba. doore ko ci Touba Lansar Boborel Kër Gol ak Daaru Xaddim muy barabu fajukaay yoo xamante ne bii yu mucc ayib la te askan wi tàmbali nañ ko jëfandikoo ba ñu ëpp ci ñoom sax jafe-jafe yi ñu doon jànkoonteel ci wàllu wér-gu-yaram mën nañ ne fanqu na ndax barab yu am solo yooyu nga xamante ne bii Touba ca kanam def na ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba. waaye mu am yeneen ñaar itam yoo xam ne ma nga ca Ndaam ak Touba Njaareem léegi tey ñu war koo mën a jëfandikoo ndax toll nañ ci rek peinture ngir mën koo daloo. waaye xam ngeen ne moom saa su ne lu mu romb rek fàtte na ko ndax liggéeyal Serigne Touba moo ni mel. ba tax na mu sumbaat nag yeneen ñeent ci biir dëkk bu sell bi di Touba moo xam muy ca Guédé Bousso ca Touba Aliya ca Saamuk Serigne Bara Khourédia ak ca Madiana 6 muy ñeenti barab yoo xamante ne bii teg nañu xeer wi ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murid yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér waaye ci kilifteefu Serigne Abibullahi Mbacké mi nga xam ne moom moo jiite Touba ca kanam ak mboolem ñi nga xamante ne bii ñoom la àndal liggéey bi. loolu nag mbokk yi ci lañu fas yéene ñëw indi leen ci ay leeral waaye ñu dëgtal leen ci itam ay kàddu yu soññ yoo xam ne tukkee na ci kilifa yi nga xamante ne bii ñoom lañ ko àndaloon. dañ koy njëkkee nag ca Touba Guédé Bousso di gox boo xam ne xam ngeen ne Serigne Mbacké Bousso moo ko sañcoon ci atum 1917 ci ndigalu Serigne Touba Cheikhul Khadim muy gox bu am solo boo xamante ne bii bi ñu fa Touba ca kanam di àgg fekkoon na ñu yittewoo ko ndax barabu fajukaay ba fa nekkoon amoon na ay jafe-jafe yoo xamante ne bii daanaka xawoon naa sax lëm xelum ñenn ci ñi nga xamante ne bii ñoo koy jëfandikoo. waaye mbokk yi laataa ñuy gën a sori ci loolu dañuy ànd ak yéen ci jataay ba nga xam ne mooy tegu xeeru barabu fajukaay ba foofee ca Touba Guédé Bousso. ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi ci jëf ji rafetlu nañ ko lool ndax fekkoon na barab bi soxla woo ko ndax Guédé bokk na ci quartier yi gën a màgg ci Touba yi ci ëpp aw nit ci la bokk waaye ci gën a yaatu tam ci la bokk te ku nekk xam ne ne poste bi àggoon na ci ñi fi doon liggéey sax dañ leen waxoon ne da ngeen di génn wuti fi ngeen nekk ndax poste bi kenn waratu fee nekk ndax ràpp gum ràpp ak danger yi ci nekk yoo xam ne nii bis mën naa ñëw mu daanu ci kaw malade yi te boo defe naa jéyee ju mag a mag lay doon. kon nag bu ngeen ñëwee gàttandu ko def ci jëf ju mel nii sëriñ bi nee na mi ngi koy rafetlu ak mboolem njaboot gi nga xam ñoo ne ci gannaawam ñu ngi koy rafetlu di ñaan suñu borom ñu tàmbali ko jàmm ak salaam àggale ko jàmm ak salaam te ngeen ñëwaat fii bis bañ koy ubbi ñëpp teewaat fii te suñu borom nangul ñu ko bokkal ñu ko jëf yi nga xam dana ko jox jébbal sëriñ bi mu jébbal ko yonent bi salaam mu jébbal ko suñu borom mu nangul ñu ko defal ñu pajuk aajo zahir ak baatin. barab bi ngeen ñëw nag di Guédé yaakaar naa ne ñu baree bari xam nañ ko Sëriñ Mbacké Bousso mi ngi ko sañcoon 1917 ci ndigalu Sëriñ Touba radiyallahu anhu sëriñ bi moo ko waxoon nag boo demee ba ca fa may naal jumaa ja nga natt lu mat ñaari kilomètre wala ñaari mille natt loo ko ci lu muy jàng natt loo ko ci lu muy dox natt loo ko ci waxtu ne ko boo demee nga samp foofee ba naal ba mu fay naal ci mooy jumaa ja bu noppee nga dima ca taxawul taxawaay ba nga ca war a taxaw loolu moo sabab Sëriñ Mbacké sanc fii ci Guédé bi mu koy sanc sëñ bi waxoon nag foofu mooy sama penk nag ñu ko xamuti wolof mooy wanagu gannaaw fa ngay denc la nga gën a soxla mooy wanagu gannaaw mooy penk
sëñ bi waxoon na ko Guédé mooy sama penk kon lépp lu ma am lépp lu la fekkul rek dama ko amul. maa ngi leen di nuyu di jël nuyoo boobu di nuyoo sëriñ Abibu Mbàkke moom sëriñ Faadilu di jëwriñi Touba ca kanam waaye sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëriñ Abibu imam ànd ak sëriñ Abdul Fattah Gueye mi président wu exécutif wu Touba ca kanam sëriñ Cheikhouna Mbàkke Duyooli sëriñ Fallou Ndiaye di fondateur Touba ca kanam waaye yore itam commission bii di santé ànd ak Touba ca kanam buñ ko waxee muy comité directeur ba wala sax majlisu shura ba ak président wu commission yëpp ak sous commission yi ànd ci biir waaye membre Touba ca kanam yëpp di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo suñu kilifa gu baax giñ fi fekk mu di Serigne Omar Bousso di xalifa Serigne Bousso bi tey fii ci Guédé nuy ñaan yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér waaye di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak jëwriñam yi nga xam ne ñooy taxawe Touba ca kanam ak it di taxawe lii di dëkk bi mën nañ ne Guédé kenn desul macha allah bisub tey bii nag di bis boo xam ne dafay fàttali démb di taarix ndax kii di Serigne Mbacke Bousso fépp fu Cheikh Ahmadul Khadim masa nekk di fa taxaw saa yoo geesoo gis ko ca wetam muy ca ba muy sanc dëkkam bii te mu yore woon li ci gën a ñor sëriñ bi te mooy xam-xam ak dundal ko kon nag Touba ca kanam ci tànk yooyu rek lay dox ci loolu it ci lay taxaw te moo di am xel mu sell walla nit diine bu mën a gut walla bu mën a tut walla mu tële waragu ko su demee ba loolu amatut it waratu ko lépp luy tax nag loolu mën a taxaw ñu mën a liggéeyal sëriñ bi bu baax teg ko ci xam-xam ak jëfe ko ca na mu yelle loolu la ca jiitu mooy wér-gi-yaram wér-gi-yaram googu nag kon bu fekkee ne Touba ci kanam dafa ñëw gis ne am nañu ay ndes-ndes yu baree bari ci wàllu barab yu ñuy fajoo loolee dañuy tàmbalee rek ci fi gën a jege muy yaatu ba muy àgg ca fa dëkk bi di yam loolee nag kon Guédé bokk ci warab yi nga xam ne bu dee ak yay fenn yayu ko ci waaye it su dee tàmbalee ci biir dëkk bi it loolee fenn yayu ko ci bu dee ne ñi àndoon ak sëriñ bi la it di taxawe taxawaay yu am solo yooyee loolee lenn yayu ko ci. gannaaw bu ñu jógee foofulee ca Touba Guédé Bousso dem nañu ca Aliya Aliya itam bokk ci dëkk yi nga xamante ne bi ñoo bootu ci biir dëkk bu sell bi di Touba ndax xam ngeen ne Touba yaatu na yaatuwaay boo xamante ne bi lu jege téeméeri village mi ngi bootu ci biir commune bu Touba waaye xam ngeen ni itam dëkkub rawukaay la dëkkub làquwaay la dëkk la boo xamante ni dëkku xéewal la ba fenn fu nekk la aw nit di bàyyi ko ci àdduna wërngal këpp ngir ñëw sànc si fii ci biir Touba loolu nag Touba ca kanam bi mu ko xamee saa su ne day góorgóorlu ci lépp loo xamante ne bii ay motuwaay la yu mu war a jël ci ñooñu nga xam ne am nañ yaakaar ci sëriñ bi ba jóge ci dëkk yañ ne woon ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Touba Aliya tamit ñu door fa lii ñu door ci Touba Guédé Bousso muy barabu fajukaay boo xamante ne bii jàpp nañ ne bu sottee lu bëri lu askan ma daan jànkonteel ci ay jafe-jafe ci wàllu faj daañu mën a tàqalikook jafe-jafe yooyu. ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom Cheikh Mamadou Lamine Bara mu Cheikh Mamadou Fadal teg nañu xeer yi foofa ci Touba Aliya ba tey ñu won leen jataay bi. ñu ngi wax kaddu gi ci kaddu sëñ Moustapha Alaaji Bara fii ci Aliya di fi def poste santé boo xam ne bii ni mu ko daan defee ci fépp la ko ñëw defee fii sëriñ bi di wax ni
lii de moom mi ngi ciy sant bu baax a baax ndax wóor na ko ni seenu doxin yéen moom ñëpp gis nañ ko ñëpp xam nañ ko tey li ko gën a neex ci doxin wi mooy lépp loo xam ne dañ ko yëkkati ci dëkk bi bu diisee ba jaaxal ñooña dañ naan nañ seeti Touba ca kanam bu dee ndox mi bu dee lu mu mën a doon rek bu ca ñooña demee te ay gox la yoo xam ne dañ leen ko dénkoon Touba ca kanam nag du administration waaye dana am ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci administration ci dëkk muy ndox muy leneen buñ demee ba tële ca loola rek dañ naan nañ seeti Touba ca kanam Touba ca kanam googee nag mooy ñëw nam nekkee ñi liñ ko tuddee Touba ca kanam mooy nekkaat ca kanam ba li bi sëñ Touba bëgg mu def ko. kon loolu rek moo doon kaddu yi nga xam ni sëriñ bi dafa waxoon ni nañ ko wax ci Alieu gii kon nag mboolem waa Alieu gi nga xam ne ñoo dëkk Alieu gépp ñi ngi sant waa Touba ci kanam waa Alieu nag yéen amatu ngeen lu ngeen war a tee xaar. ndax bu ngeen doon dagg benn bolok wala ñaari bolok wala ngeen a dagg fukki bolok te dara waralu ko nag lu may xam ngeen ni poste courant bii lii ñu fiy def tey nga xam ne askan wi ñëpp a tax ñu di ko fi def war ngeen yéen kenn dootu leen ci jiitu kenn jiitu leen ci waaye nag na ngeen gën a góorgóorluwaat kenn du leen ci jiitu fu ñu wootee tee na ngeen teew da ngeen ko doon doxe ngeen di ko ni doxe ndax Serigne Touba képp lañ koy defal defaluñ ko keneen dara jaddu ci ndigalul Serigne Habibullahi Mbacke mu Cheikh Mahamadul Fadil ak mbooloom Touba ci kanam mi topp ci gannaawam la ñuy yëkkatee sunu kàddu niñ ko baaxoo defee ci dëkk bi yëpp xam ngeen ne bi ñu tàmbalee ba léegi def nañ lu mat juróom benn poste de santé ñeent yi ñu ngi fonctionné ñaar yi ñu ngi phase terminale atum ren ji nag ñu amoon ndigal ak yéene yi tàmbali ñeenti poste de santé encore ci dëkk bi ndax xam nañ ne déficit bi ci wàllu poste de santé ci dëkk bi xaw naa yaatu lool ñeent yooyu nag ñu ngi ni jóge Gédé tey jii waxtu wi ñu ngi Alieu bu ñu fi jógee am na yeneen ñaar yu ñu war a tàmbali kon tey jii bi nga xam ne moom la ñu war a def fii ci Alieu moom lañ doon tàmbali si sëriñ bi nag di wax ne mi ngi sant sëñ Moustapha bu baax a baax ci taxawaayam ci barab bi nga xam ne kilifaam daf ko bàyyee mu fi taxaw ci anam gu mu gën a rafete di taxawu barab bi bokk na ci loola tey bi ñu soxlaa barab bu ñu def poste bi daf ci taxaw tem def ci yitte ju wér a wér donte nag sax dëkk bi yëpp lañ koy defal waaye am na ci dëkk bi barab yoo xam ne bañ fa soxlaa def poste de santé fañ ko def dañ koo jënd fii nag loolu fekk ñu ci jox nañu barab bu yaatu bu accessible boo xam ne nii li tax ñu di ko fi def incha allah bu noppee lu ñuy mën a jariñoo la kon loolu lu ñuy sant sëñ Moustapha la di ci sant Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne nii moo ñu jox ndigal ci liggéey bi ak mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi topp ci gannaawam di ñaan daal ñëpp ñaan ci te jàpp ci ba lii ñu fi mébét incha allah balaa yàgg mu mën a sotti. kon bu ñu jógee foofu ca Touba Alieu di sant ak di dolli sàkku ñaan ci mboolem kilifa yi ñu fa fekk ngir Touba ca kanam yegg fa nga xamante ni fa la bëgg a yegg ci liggéeyal Serigne Touba dañuy daal di wutali nag fi nga xam ne moom moo di Madiyana 6 bokk ci askan wi nga xamante ne bi soxla woon nañ lool barabu fajukaay digganteem ak barabu fajukaay yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba itam am na ab diggante bu xaw a sori ñu mën ko natt ci ay kilomètres loolu nag tax na Touba ca kanam itam gis ne yell na fa ngir ñu def fa barabu fajukaay boo xamante ne bi dana mën a jege askan wi di leen jàppale itam ci wàllu wér-gu-yaram waaye kon mbokk yi ñu dem foofu ca Madiyana 6. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la jotal nuyoo Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa barab bi di la jotal ay siyaaram di nuyu mboolem mi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bu tedd bu màgg bi di Nourou Darayni Touba ca kanam sëriñ bi wax na ne mi ngi lay sant mi ngi leen sant mi ngi leen di gërëm cant goo xam ne kawe na njort lépp nag di ko jaare ci yow mi nga xam ne yaay jëwriñ mbooloo mi waaye yaa fee seen jëwriñ nekk leen fi ñoom ñëpp nee na mi ngi rafetlu seen taxawaay bu baax a baax nee na mi ngi leen sant bu baax mi ngi leen di gërëm bu baax a baax cant goo xam ne ak ngërëm loo xam ne jataayu tey bi waralu ko seen jëfi tey ji waralu ko waaye seen taxawaay seenub liggéey ci dëkk bu tedd bii nga xam ne mooy dëkk bu Seexul Xadim di dëkk bi nga xam ne moom la Seexul Xadim moo ko gënaloon ci lépp nga xam ne day mel ne lu ne mën na ko bokkoo ku ne waaye Touba moom bokkoo ko kenn muy dëkk boo xam ne ñëpp xam nañ fi mu ko tegoon ni mu rëy woon ci moom lim fi bëgg ñaan ko fi ci wax ko fu baree bari te lépp mu leer ci Matlabul Fawzayni day mel ne ku gis mbooloo mi ak seen doxin
doo am sikk sàkk ci ne bëggam googee mu nga xam ne ñaanal na ko te ba mu ko ñaanee ba noppi dafa wax ne na mu ko ñaanoon noonu la ko sunu borom maye ku gis seenu doxin ak seenu taxawaay doo am sikk sàkk ci ne mbooloo mi moo taxaw ngir jëmmal loole kon nag taxawaay bii nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci Touba nee na lu mu yëg la lu mu rafetlu la lu mu gërëm la Touba moom day mel ni fépp benn la genn kër la rek ay néeg nekk ci waaye day mel ne loo def ci kër loo def ci kër gi rek ñëpp néeg yëpp nga ko defal kon mboolem jëf yi ngeen jëf ci Touba fu ngeen ko jëf rek day mel ne Madiyana ngeen ko jëf kon mel na ne ñëw ñi tey ngeen fi ñëw waaye day mel ne naka jekk mosuñ fi jóg ndax fu ngeen jëf rek Touba ngeen ko jëfal fu ngeen jëfit jàpp na ne moom ngeen ko jëfal liggéey bi moom liggéey bu Sëñ Tuubaa la liggéey murid yëpp la te it murid bu ne saa boo xëyee li ngay dàkk mooy bëgg Sëñ Tuubaa nga ci sa kem kàttan waaye Touba moom képp ku jëf dàkku ak bëgg da lay wóor a jam nga bëgg Sëñ Tuubaa kon nag dañuy soññ suñu mbokk yëpp suñu mbokk taal yëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër Sëñ Suhaybu ñu xam ne kenn wóor leen ci jiitu kenn wóor leen ci man di yëkkati kàddu ci ndigalul sunu kilifa sunu jëwiñ sëriñ Habibu di ko teg ci loxol sëriñ Saalihu moom sëriñ Suhaybu ñu fi teewal sëriñ si Ahmadou Mbakke ak njabootam gi mu fi bokkal nekk sëñ Moustapha sëñ Abo sëñ Murtala sëñ Abdoulahat ak mboolem mbokki taalibe yi kon sëriñ Habibu ak waa Touba Ca Kanam ñi ngi fam nuyoo boobu di ko teg ci seen loxo ngeen jottali ko sëriñ si Ahmadou Mbakke di ko xamal ne ko Touba Ca Kanam nan ko waxoon ban fa dikkee di ko yëgal liggéey bi rek foofee ñu tàmbale woon ba tey foofa lañ nekk muy suñu itte seen yéene seen pëstéef seenu bëgg lépp mooy liggéey Sëñ Touba ci dëkk bi lii nga xam ne itam moom lañ fi doon tàmbali muy poste de santé bi nga xam ne sëriñ bi moo waxoon ne itte woon na ko fi te ni dàkk bëgg-bëggu soxlas waa dëkk bi di dàkk soxlas njabootu sëriñ Touba gi nga xam ne ñoo dox diggante mbooloom ak sëriñ bi ndax dëkk bi ni ko sëñ boo waxee genn kër la waaye fenn fu ne sëñ bi dafa samp jëriñ ju ko fa nekkal waa koo taxawal njaboot gi ndax njaboot gi fi ñëw yëpp njabootu sëñ Touba lañ ñëpp sëñ Touba lañ wuy si kon fu fi waay féete rek sëñ bi nga fa nekkal kon jëriñ joo xam ne dangaa féete fenn sëñ bi nga fa nekkal njaboot ga nga fa nekkal njabootu sëñ Touba la yaa leen war a taxawu ca lañ mënut kon loolu mooy waral kilifa yi waa taxawaay yi ñu am ñu di ko am ci dëkk bi kon Serigne Cheikh bu lu mel nii accès te Touba Ca Kanam bi ñu jugee rek li ñu tàmbalee woon mooy mbirum poste de santé ba mu agsi fii te barab bii ñu koy def it ku fi agsi xam ne itte woon nañ ko fi te yey na fi yàlla na fi kon Touba Ca Kanam ñi ngi am yéene am ak pas-pas fas yéene koo defar ba mu mel ni ko sëñ bi bëggee defar ko ba mu mel ni ko askan wi bëggee bañ li nga xam ne moo tax mu jug muy ñu mën cee faju yàlla defal na ci tawfeex bañ mën ko ci am kon loolu suñu yibu ak mu mboolem waa Touba Ca Kanam seen pas-pas ak seen yéene ak seen itte moom mooy dëkk bépp fu ñu àgg gutit dañ fa mën a gut a àgg ndax mënee su taxee dajalandoo lépp waaye suñu yéene mooy fu dara wa ci dëkk bi ñu def ko fa loolu nag dara du ko maye lu dut li nga xamante ne mooy lii nuy laaj ñaar téeméer yi nga xam ne moom la ñuy laaj ci taalibe yi ndax lu ñu fi ba defee ci loolu lañ ko def ñëpp maas am yëg-yëgu yu ci ne bu ñu ko dee def mën nañu faj aajee dëkk bi te duñ tàllal loxo kenn. ñu gis jataay ba ni mu muritee ak soññe yi nga xamante ne bii tukkee na ci ndigalu sëriñ Abibulahi Mbàkke jaar ci sëriñ Abdoulahad Mbàkke Abibu waaye gis kàddu yi nga xam ne jóge na ci sëriñ Abo Say jóge itam ci sëriñ Saliou Mbàkke moom Cheikh Souhaïbou Mbàkke mi nga xam ne moo fa teewaloon sëriñ Cheikh Say waaye ñu tëjee ko nag ak gox boo xam ne itam bu am cosaan la ci dëkk bu sell bi di Touba ndax xam ngeen ne borom ñeenti fay yi moo di Maam Mor Jaara mi nga xamante ne bii moom ak Serigne Touba ñoo bokk lépp bokk ci ñi nga xamante ne bii ñu ràññiku lañ ci yoonu murit liggéeyal Serigne Touba itam liggéey bu ràññiku saam googe nga xam ne ni ak saamam la nag ñu koy wax saamuk Serigne Bara Khourédia foofu la Touba Ca Kanam def ñeenteelu barabu fajukaay bi nga xamante ne bii bokk na ci programme bi mu taxawal ci wàllu wér-gu-yaram askan wi tamit nekk loo xamante ne bi doon nañ ko xaar lool ndax yàggoon nañoo am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram muy dëggal rek li ñu waxoon léegi ne Touba Ca Kanam li ko tax a jug mooy liggéeyal Serigne Touba ci taalibe yi waaye liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bu sell bi nga xamante ne bi moom mooy Touba. kon nag ñu dem foofa ca saamuk Serigne Bara Khourédia
xool jataay ba itam ngir mu dolli soññee ci ñëpp ñi nga xamante ne bi ñi ngi jëf ci Touba ca kanam wala ñu bëgg cee jëf. Serigne Cheikh Mbacke mi ngi leen di nuyu mbooleem waa Sam ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëñ Bara Khourédia góor ak jigéen ak mbooleem sëti sëñ Bara Khourédia yi góor ak jigéen ak mbooleem dëkkandoo yi ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem bokk yi yëpp Serigne Cheikh nee na mi ngi leen di nuyu. di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Xaadimu Rasuul di xalif général des Mourides. Serigne Cheikh nee na mi ngi nuyu Serigne Abibou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak mbooleem bokk yi nga xam ne ñoom la àndal ak mbooleem bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal ci Touba ca kanam muy Serigne Abdoulahat ak mbooleem njaboot gi gépp mu ne su ne lim waaye gis nañ leen. ñuy sant yàlla nag bu baax ci bis bii di santit Serigne Touba bu baax di sant sëñ Bara Khourédia mii sunu wayjur te yàlla dogal mu nekkoon ci barab bii doon ko saytu bi mu fi jógee sunuy kilifa nekkoon fi doon ko saytu ba tey jii yàlla dogal mu tege ci loxoy Serigne Cheikh mu ànd ak njaboot gi gépp nekk ci la fi kilifa yi nekke woon lii nag yàggees na ko mébét yàgg nañ koo bëgg waaye nag tey jii la ko yàlla sunu borom di door a dogal ñun kat amuñu lenn lu dul Sam mooy sunu cër kon nag luñ ko sàgganee lu ñu ci waay jàppalee rek yëg nañu ko lu ñu ci waay xeebalit yëg nañu ko ay gor lañ nag ay taalibe lañu ay dëkkandoo lañu waaye nag nii mu ñu taxawoo gis nañ ko xam nañ ko ndax kat amoon na fi jamono yoo xam ne ndox ñàkk na fi bàgg ci lool ñu ne pompe bi moo yàqu waaye kenn defaru ko ñoom ñoo jënd ay pompe dikk monteel Sam ba Sam amam ndox ñu door a jàll feneen. seen xëyum tey mii nag su fekkoon tey ci ngeen tàmbalee doy na jëf ndax mbooleem xeet wi ak bokk yi ak taalibe yi kenn gisagul ngeen jàlloo kàddu wala jëf li ngeen di def sëriñ bi rek a tax lamp yi ci dëkk bi mbooloo mi ngeen di ànd di liggéey yéen a ko fi def kon nag mbooleem askan wi nga xam ne dëkk nañ ci Sam te amuñu lu weesu sëriñ bi bu ko sëriñ bi doon laaj jëmee ko fanee nit war nañ koo bànneexoo suñu ko laajee nag defalaat na ko ci suñu biir kon kooka taw feex la ndax jëf moom ki la ko war a laaj bu la ko laajee te nga di julli di taalibe booba rek nga war a nangu li ñuy liggéey rawatina koo xam ne ba noppi dalay wax ne la téel nga xool fam la koy defal muy sa njëriñ waxuma la baatin bi ay saayir si moom kenn ku ne mi ngi ciy jëriñ kon nag xol sedd na xel dal na sun borom mi nga xam ne moo tax ngeen di liggéey ak jëmmi sëriñ bi yàlla na leen dolli tawfeex ak ndimbal. ci turu Abdoulahat Ka le maire ci suba ba léegi ñi ngi ànd ak waa Touba ca kanam ci seen liggéey yu rëy yu ñuy def Gédé lañ njëkkee kër Serigne Mbacké Bousso teg nañ fa aw xeer tàmbali fa lu mel nii bañ fa jógee ñu dem Aliya kër Serigne Fallou fekk fa Serigne Moustapha moom Serigne Alaaji Baara def fa lu mel nii bañ fa jógee ñu dem Madiana 6 kër Serigne Chouaïbou njabootuk Serigne Cheikh Say def fa lu mel nii bañ fa jógee ñu ñëw fii kër Serigne Bara Khourédia def fi lu mel nii kon jërë ngeen jëf maire nag dafa wax ni lépp loo xam ne rôlu maire la ci wet googu rek ni ko Serigne Abdoulahat mu Serigne Abi bu waxe woon mi ngi leen ciy déglu te di leen ci tàllal loxo lépp lu ngeen ko ci wax dina ko def incha allah ñi ngi sant bu baax la ca des rek mooy di ñaan tey soññee. maa ngi ziare sëñ Abibou Mbacke mi nga xam ne nii moom moo toog suñu ginnaaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la wax ne docteur Ndeye Maguette moo ñu yónni maa ngi ànd ak madame Niang bi nga xam ne nii moom moo nekk jéemul ne ne kat bis bii solo bi mu am solo moom li nekkoon mbébétam mooy sol dàllam ñëw fekkeel ko boppam waaye di leen xamal ne docteur Ndeye Maguette ne ne béggati na lu bëree bëri ci Touba ca kanam ndax ñeenti poste yoo xam ne nii tey pare na Touba ca kanam liggéey na ko teg na ko ci loxoom ba ña ngay toppatoo askan wi ci toppatoo bu mucc ayib te loolu résultat yi ñi ngi koy gis te am na ñeneen ñaar yoo xam ne ni ñi ngi waaj a pare tey Touba ca kanam bu jëlee mbébét ne ñeent am na yéene fas-fasab defaat ko kon dan naa alhamdulilahi rabbil jërëjëfe Touba ca kanam jërëjëfe sëñ Abibu buñ la tuddee tudd nañ waa Touba ca kanam ñëpp
di la wax ne docteur Ndeye Maguette ne poste yi de bég nañ ci lool te lu ngeen ci def doyul ndax lu tax doyul Touba la nit xam fu mu commencé mais xamuñu fu mu yem ndax askan wépp Touba na ñuy mujje ñëpp a ngi daw di wut si makkaan Touba kon nit ñi danaa ginnaaw Dakar Touba moo fi ëpp nit mais man sax dama naa Touba moo ëpp nit Dakar kon loolee tey bu ngeen jógee di ñu jàppale ci wàllu wér-gu-yaram docteur Ndeye Maguette ne lu ngeen ci def jàpp leen ne moom ngeen ko defal bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgut kon ñun amuñu seen fay ndax fu ñu taxawee wàllu santé Touba ca kanam mi ngi suñu wet mbas mi dong doy na ci misaal du ma jugg ci biir doy na ci misaal kon jërë ngeen jëf. ci njiital Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàgg loolu te wéral ko la ñu tegoon xeeru poste de santé bu Lansar mu yóbbaale yeneen ñett yañ ko boole loon te mooy Bobareel Kër Gol ak Daaru Xadim mu nekkoon ñeenti poste de santé yoo xam ne biñ ko tegee léegi mi ngi ci ñeenti at. kon ñeenti at ginnaaw bi bu ñu xëyaatee di tegaat yeneen ñeenti xeeri ñeenti poste de santé tawféex lay doon ak yokkute lay doon te lépp day delluwaat ci liggéeyu sëriñ bu mu nangu ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax. yàlla dogal ñeenti yi nga xam ne tey jii moom la ñu xëyee fas yéene koo tàmbali tey jii ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ñeenti yooyu mooy fekk fi juróom-benn yi nga xam ne fi mu ne nii manees naa wax ne juróom-benn yëpp noppi na ndax ñeent yaa ngi dox yeneen ñaar yi ñi ngi koy peinture bu ñeent yi ñëwee dolli ko ci day doon fukki poste de santé yu mel ne yi Touba ca kanam di tabax nag nga xam ne du ay poste de santé rek niñ ko baaxoo xamee ak niñ koy déggee ci gox-goxaan yi ay poste de santé la yoo xam ne yu moderne la maanaam yu méngoog jamono la yoo xam ne li ci war a am lépp daf ciy am ndax dafay am lu ñuy wax médecine am lu ñuy wax maternité médecine ak maternité lay am médecine bi ci la infirmier bi nekk ak ña koy dimbali maternité bi ci la sage-femme bi nekk amaat tamit ay logement yoo xam ne infirmier bi dañ koy wutal logement sage-femme bi dañ koy wutal logement di wax ne gox bii nga xam ne tey jii moom la ñu jeexale ginnaaw bi ñu jógee Gédé Gédé ak sëñ Mbàkke Bousso jóge fa dem Aliya jóge fa dem Madiana mujjee fii li lay firndeel yéene ji nga xam ne moom la waa gox bi am ànd ko seen kilifa yu tedd yi mooy ni nga xam ne noonu la ñu accueillir mbooloo mi ci njiital Serigne Abibou loolu firndeel lay tekki ne yittewoo nañ waaye bàyyi nañ xel liggéeyu Touba ca kanam liñ ciy waxaat nag mooy Touba ca kanam moom kuréel la goo xam ne ñi koy jox ñi yëkkati di ko jox Serigne Touba rek a tax ñu di ko jox li muy liggéey Serigne Touba tax rek a tax mu di ko liggéey moo tax léeg-léeg Touba ca kanam dina dem ci gox boo xam ne xëy na sax xamuñu fa wala fiiwu fa kenn koo xam ne mi ngi dagg ay reçu ci Touba ca kanam te teewul bu ñu gisee ne yittewoo na nangam dañ ko fay def léeg-léeg tamit am gox yoo xam ne ñu jàmbaare lañ ci Touba ca kanam te ba léegi xëy na Touba ca kanam loxoom ak seegu fa wala bu fa ak see amagut solo loolu li muy tekki mooy alal ji buñ koy dajale jëmmi Serigne Touba tax ñu di ko dajale buñ ko dajalee ba noppi li am solo nag ginnaaw bi ñu laajee li ñu man ba noppi ñu di ko def fu ñu xam bokk na ci def fu ñu xam nag mooy nga xool la war a jiitu nga jiital ko la ca topp nga toftal ko ca te noonu la Touba ca kanam di doxee dëkk bi nga xam ne dëkk bu Serigne Touba la murid ku yaakaar Serigne Touba dëkk bi sa dëkkal ndax fi la leeru murid di balloo di tasaaroo ci àdduna bépp te àdduna bi doon àdduna bu compliqué àdduna bu tëju la sëriñ bi doon ñaan ci Fawzayni di wax waltaqina charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli fi juhud loolu dañoo toll ci jamono ba ko sëñ bay wax sax sëñ bi jamono jooju amoon na waaye ci jamono ji la gën a bare li ñuy wax lobby yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi takkatoo fu lu baax nekk ñu jëm koo dugg la ca mën a muccal mooy nga mënal sa bopp ndax boo mënalu sa bopp ñoom ñi ñoo lay mënal te buñ la mënalee ñoo lay ñoddi di la xëj di la jëmee fañ bëgg nga jëm fa loolu moo tax képp ku yaakaar Serigne Touba war a gën a faratlu ci Touba ca kanam gii weer wi dañu ci joxe ñaar téeméer ndax bokk na ci jumtuwaay bi mën a dimbali murid yi ngir ñu mënal seen bopp xëy na bu fi geneen kuréel taxawoon gu mel ni Touba ca kanam ñëpp a war a songu jib ci waaye ginnaaw bañ ko dalee xalaat ak léegi yàgg na te yàlla defal na tawfiq ba Touba ca kanam taxaw na doon moomeelu ñëpp bu kenn bàyyi jàpp ne Touba ca kanam gii moomeelu Serigne Abibou la wala Serigne Abdou Lahad wala donga yi ngeen di gis ci ron gi ñu ànd ak ñoom Serigne Abibou ci boppam doxewu ci noonu te bëgg ko dafa gëm ne Touba ca kanam murid yëpp a ko bopp kon ñëpp a ci war di gis seen bopp loolu moo tax ngeen gis Touba ca kanam ay liggéeyam amu ci xejj amu ci seen léeg-léeg ñu dem ci bërëb boo xam ne sax bu ñu fay liggéey ñoom waa bërëb ba ci boppam danañ xamle ne fii kat xëy na lu ñëpp bokk ñu yenn ko indi ko fi gëj naa am wala mësta am te Touba ca kanam moo ko fay njëkk a def yi nga xam ne ñi ngi koy def ci biir dëkk bi loo ci jël rek domaine de compétence la boo xam ne
am na ku ko jagoo benn muy commune bi wala muy état wu Sénégal bu ñu jëlee par exemple poste de santé yi nga xam ne moom la Touba ca kanam di tabax yéene Touba ca kanam mooy mu dugal loxoom ci li ñuy wax plateau médical fexe ba wér-gu-yaram niñ koy xemmee ci dëkk yu mag yi nga xam ne dëkk yu am alal la loolu am Touba te jomb ko li ci des mooy ak nosu ak organisation waaye autorité administrative yi tamit jàpp ci ndax xam ngeen ne yéene Touba ca kanam moo doonoon bu ñu tabaxee poste de santé bu ñu tabax ba noppi jàpp ca gestion ba te mooy doxalinu poste ba ndax poste de santé de proximité la bu ñu ko tabaxee ci ab gox association des femmes ya fa nekk association des jeunes ñoom ñooy takkatoo ànd ak waa poste de santé ba ñu taxawal li ñuy wax comité de développement sanitaire ci njiital sous-préfet ba fa nekk commune bi ñoom ñoo jiitee conseil de direction bi loolu nag Touba ca kanam bi mu tàmbalee dugg ci poste de santé yéene moo doon mu am benn convention de partenariat ak ministère de la santé boo xam ne gestion bi Touba ca kanam da ciy mën a dugal loxoom bu baax mot li ci yéeneem yéene jëm am ba tabax ko loolu nag lu jafe Touba ca kanam la ndax lu ne daj nañ ko ci muta déplacé wu nañ fii dem ba ministère de la santé fekk fa ministre bi nga xam ne moom la yàlla dogal mu wàcc waxtaan ceeg moom waaye ba léegi dara mënta sotti ci loolu nga xam ne Touba ca kanam ni mu mujjee pour mën a jàpp ci gestion poste yi nga xam ne jot na koo liggéey mooy ñu féete ci gox ba ñoom ñoo xajal seeni place ci Touba ca kanam ngir Touba ca kanam mën cee jàpp te loolu avantage la ci ñoom li tax mooy Touba ca kanam poste de santé yi muy tabax da koy équipé def ci jumtuwaay yi mu war a am yëpp ba ci machine échographe sax dañ koy jënd di ko ci def ci ambulance ba noppi duñ ca yam poste bi buy dox bu xawee am su waxee ci wàllu finance Touba ca kanam day génnee ci gafakam di ko ci def di ko dimbali lu mel noonu nag bu amee convention de partenariat bu war a tax Touba ca kanam mën a dugal loxoom ci gestion poste de santé yi war naa mën a yomb gouvernement bu Sénégal xëy na peut-être ay récupération politique wala communicationnelle moo ciy am te loolu boo ci jàppee ci nga koy ëppale ndax bu boobaa Touba ca kanam fu muy defeeti déclaration dana ne lii kat ministre bi fi nekk wala kuréel sàngam gi fi nekk moo ci dugale loxoom nii moo ci jàppalee Touba ca kanam nii bu dee district bu Touba ñoo ngi leen di gërëm liñ man lépp ñu ngi ko ciy def waaye bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw loolu moom si wax gu wér moo ci am te ni ki nga xamee ne léeg-léeg benn partenaire mën naa jóge bitim réew ñëw ŋàbbu xaalisam indi fii ci réew mi ne damaa bëgg a investir ci réew mi mais dañuy signé convention de partenariat ñu luwaay yi ñu am lu ñu leen ca waaye falal am lu ñu leen yombalal ñu waxtaan joyanti jubbanti wàññi fii yokk fee ba déggoo ñu signante loolu Touba ca kanam a ci gën a yella te mel ne da koo të te loolu nag ngir ma mën a am faaw kilifay dëkk bi jàpp ci ñoo ngi leen koy ñaan waaye faaw kilifay administration bi jàpp ci nu mel noonu ngay dem fekk ko ci yeneen domaines yi Touba ca kanam di intervenir yu ci nekk léeg-léeg dafay am ay complications ci wet gu mel noonu mën naa cee jox jël misaal lu mel ne assainissement nga xam ne actuellement nii Touba ca kanam décision bi mu mujj jël mooy lépp lu jëm ci mbirum assainissement moom dañ cee taxawandi ba tekk wane ci yoon ndax mbir léeg-léeg bu ca coow baree wax ji bari ci la ca gën mooy nga ne tekk ba tekk wan la yoon te seetlu nañ ne Touba fi mu ne nii am na jafe-jafe bu rëy ci wàllu assainissement am na jafe-jafe bu rëy ci wàllu dem ak dikk te mooy dëkk bi nga xam ne li muy dajale ci mbooloo néew na ci àdduna bi dëkk bu koy dajale ci mbooloo par at ndax Makkatal Mukarrama la fay daje matut 4 millions te Touba estimé nañ ne 3 millions 700 la ñu waxoon 2017 te war na ko romb léegi jàpp na ne mar naa mat 4 millions yu fi dajee li nga xam ne moom lay yëngal ci économie réew mi ci période màggal ëpp na 250 milliards dëkk bu toll noonu di dajale lu toll noonu jamono waroon naa weesu ñuy toll ci mbedd yu taa wala tali yu yàqu wala nëg ni waroon naa fekk dëkk bépp di ay tali fépp di ay pavé ñu jëmbat ci garab di ko bale nit ñi man li ñuy wax tourisme religieux dafa waroon a fekk Touba da ko war a symboliser loolu nag li feek ñi nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ bi ñi ngi ciy taxaw di am kuñ ciy xaar wala ñuñ ciy xaar mën naa am de waaye mën naa yàgg lool li ci gën a gaaw mooy nii Touba ca kanam di def takkatoo dox jëm ca ku ñu ca fekk baax na ku ñu ci fekk ñu nekk ca tey dañuy faral di wax ne murid yi attal nañu lépp loolu lu wér-wér la li ci des mooy nosu ak organisation bari na ci borom xam-xam yi ak xalaatkat yi ñu yàgg a bind projet Touba ca kanam bii tuddutoon Touba ca kanam neneen lañ ko daan xalaate waaye li ci doy waar mooy bi Touba ca kanam juddoo doon jëmm bari na ci ñoo xam ne xëy na dafa mel ne dañoo taxaw di seetaan jàpp ne dafa am moomeelu ko mu te fekk moomeelu ñëpp la kon daal xëy na fi ñuy jeexale suñuy kàddu mooy sant bu baax a baax ñi nga xam ne suba ngoon gu dégg bëccëg ñi ngi góorgóorlu ci jàpp ci liggéeyu Touba ca kanam bii di góorgóorlu ci di ko massifier ak di ko yaatal noonu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxoon ca bu njëkkoon ba nga xam ne toogagu toogaayam bii mooy ne man day fas yéene na maa dem ci liggéey bi yóbbaale ci juróom-ñeenti murit ak man ma fukkee leen weer wu at mu jot ma joxel leen bi mu toogee toogaayam bi mu ne da koy def juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ak moom muy téeméer loolu ku ne war nga koo royee ci moom boo mënta yóbbaale tamit nga war a mën a jël ñoo soññi ne man lu gàtt-gàtt danaa wut juróom-ñeenti nit ñoo xam ne danaa leen di soññi ak man ma fukkee leen weer wu dee ñu jox Touba ca kanam ñaari téeméer ñu delloo ko ci dëkkub sëriñ bi ndax li wérte woon mooy màggal yii di ñëw ñu ngi naan mën naa dem ba juróom-ñetti at bu ñu fi yàlla bàyyee loo xam ne lépp ci biir nawet lay doon te tali boo ci topp fi mu ne nii
néew na ci Touba nga topp ci ab tali cat ba cat te fekkoo mu am jafe ci diggante bi te mbeddum suuf moo wàcc bëgg a teggi da ngay am problème loolu nag faaw ñu takkatoo taxaw ci. jërëjëf mbokk yi gannaaw liggéey bu am solo boobu di firndeel rek taxawaayu Touba ca kanam ndax dañ koy faral di wax laaj lu ñu mën waaye def ko itam fu ñu xam kon nag yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi dugal seenu ñaq ci biir Touba ca kanam gis ngeen fi nga xamante ne bi foofu la leen ko Touba ca kanam di defal waaye saa su ne itam mu koy dëppale ak ndigalu Serigne Touba di ko fi nekkal di Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér waaye ci kilifteefu Serigne Abibulahi Mbacké mi nga xam ne moo ko ànd ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoom la àndal liggéey bi waaye mboolem jullit yi nga xamante ne bi ñoo ngi ciy dugal seenu ñaq rawatina taalibey Serigne Touba yi waaye nag laataa ñuy tàggatoo ak yéen faaw ñu yëkkati kàddu goo xamante ne bii dañ leen koy dëgtal muy kàddug Serigne Touba bu ma ne kàddug Serigne Touba mooy kàddug Serigne Mountakha mi nga xamante ne bii tey jii murid yëpp la ñuy déglu moom la ñuy xoole ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba moo di xalif général ku lu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér fan la ko jaare Cheikh Mouhamadoul Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr mi nga xamante ne bii moom la jox kàddoom lu bëri ci li nga xamante ne bii moom lay defal Serigne Touba mu di ko jaare ci moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moomu yëkkati na ay kàddu nag ngir soññ itam taalibe yi ci ndigalu Serigne Mountakha ci taxawaay bi nga xamante ne bii war nañ koo dollee am ci Touba ca kanam. Serigne bi nee na. kon Serigne Habibou Serigne Mountakha nee na. mi ngi lay nuyu bu baax a baax. mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. di la sant. di la gërëm ci sa taxawaay bu rafet bii. di la gërëm ci sa taxawaay bu rafet bii. nga xam ne liggéey bu yaatu la. nga xam ne liggéey bu yaatu la. liggéey bu rëy. liggéey bu rëy. boo xam ne tawféexi Serigne Touba rek. boo xam ne tawféexi Serigne Touba rek. moo tax mu mën a am. moo tax mu mën a am. nee na mi ngi lay ñaanal bu baax. kon nee na mi ngi lay ñaanal bu baax. ci barkeb Serigne Touba. ci barkeb Serigne Touba. liggéey bi ngeen di somb. liggéey bi ñuy sémbu. yëpp sotti. yëpp sotti. ba yeneen naal toppaat ci. ba yeneen naal toppaat ci. ak ñi ci sa ginnaaw ñëpp. ak ñi ci sa gannaaw ñëpp. kon nag. nii ngeen ko yaatale ba ñëpp bokk ci. nii ngeen ko yaatale ba ñëpp bokk ci. ci liggéey bii. ci liggéey bii. yàlla na gën a jëm kanam. yàlla na gën a jëm kanam. ndax Touba ca kanam. ndax Touba ca kanam. li leen Cheikh Mouhamadou Mountakha wax. li leen Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax. kenn mënta indi seere su ko ëpp. kenn mënta indi seere su ko ëpp. na ci ñëpp xelum ñëpp gën a dal. kon na ci xelum ñëpp gën a dal. Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni. mooy li ñuy wax plan directeur bu Touba. mooy li ñuy wax plan directeur bu Touba. ku yoroon sa dëkk di ko rëdd. ku yoroon sa dëkk di ko rëdd. bëgg na war a mel nga wax ko. bëgg na mel a mel nga wax ko. noonu la ko Sëriñ Touba defee. noonu la ko Sëriñ Touba defee. kon da ngeen a jël mandarga mi. kon da ngeen a jël mandarga mi. seen projet yëpp ngeen tëgg ko ci. seen projet yëpp ngeen tëgg ko ci. kon loolu. jàpp leen da ngeen door a tàmbali rek. jàpp leen ne da ngeen di doog a tàmbali rek. te it ba ngeen di tàmbali xalaat. te it ba ngeen di tàmbali xalaat. bëgg a réaliser ay postes de santé. bëgg a réaliser ay postes de santé. boo kenn xalaatoo ne mën naa yombi nii. kenn musta xalaat ne mën naa yombe nii. ngeen dem ba defar assainissement bu bari. ngeen dem ba def assainissement bu bari. dem ba defar ay tëli. dem ba defar ay tëli. loolu ndam lu rëy la. loolu ndam lu rëy la. ab sag la. ab sag la. ak yëkkatiku la ci yoon wi. ak yëkkatiku la ci yoonu murit. luy wane ni Serigne Touba bëggoon yoon wi di doxee. luy wane ne Serigne Touba lii la bëggoon yoon wi di doxee. yéen ci yoon woowu ngeen jóg. ci yoon woowu ngeen jóg yéen. mooy bañ a sukkandiku ci kenn. mooy bañ a sukkandiku ci kenn. sukkandiku ci sa bopp. sukkandiku ci sa bopp. ndax loolu moo ko digleel boppam. ndax loolu moo ko digleel boppam. te waxtu wu ne mu di ko fàttali. te waxtu wu ne mu di ko fàttali. ndax bëgg ku ko déggutoon déggaat ko. ndax bëgg ku ko déggul woon déggaat ko. ku ko fàtte woon itam. ku ko fàtte woon itam. delloosi la. ñu delloosi la. ku ca nekkutoon it. ku ca nekkutoon it. nga jéem a fexe ba nekk ca. te rikk nag. te rikk nag. maa ngi leen di wattandikuloo. maa ngi leen di wattandikuloo. lépp ndimbal. lépp ndimbal. loo xam ne bu leen fajalee seen soxla it. loo xam ne bu leen fajaloo seen soxla it. dana xajamal seen diine. dana xajamal seen diine. tilimal seenub der. tilimal seenub der. xañ leen seen ngor. xañ leen seen ngor. xañ seen ngor. dana leen xañ seen ngor. tilimal seen diine. tilimal seen diine. tilimal seen jikko. tilimal seen jikko. mu wax ne ñett yi la koy maye. mu wax ne yett yi la koy maye. ak la koy xañe. ak la koy xañe. ak képp ku mu néewutoon ci yow. ak képp ku mu néewul woon ci yow. fexe ba wuti ko. na nga fexe ba wuti ko. képp ku mu ne ci yow. képp ku mu nekk ci yow. na nga fexe ba mu sax ci yow. na nga fexe ba mu sax ci yow. mu wax nag ñett yooya. mu wax ñett yooya. la cay dimbali nit. la cay dimbali nit. mooy moom sa bopp. mooy moom sa bopp. ak man sa bopp. ak man sa bopp. ak ñàkk sa bopp. ak ñàkk sa bopp. day wax ju gudd gudd. day wax ju gudd gudd. waaye loolu. waaye loolu. yéen dafa mel ne moom ngeen teg ci seen kanam. dafa mel ne moom ngeen teg ci seen kanam sëriñ Abibu. kon na ñëpp laxasaayuwaat. kon na ñëpp laxasaayuwaat. képp ku yaakaar
képp ku yaakaar Serigne Touba. te bëgg dëkk bi jëm ca kanam. te bëgg dëkk bi jëm ca kanam. ndax dëkk bi moom Serigne Touba noppi na ci. ndax dëkk bi moom Serigne Touba noppi na ci. lim ci ñaan suñu borom nangu na ko. ndax li mu ci ñaan noppi na ci moom. suñu borom noppi na ci. suñu borom noppi na ci. te faaw mu may ko ko. kon nag gàttanu ñaanuk sëriñ bi. kon gàttanu ñaanuk sëriñ bi. mooy jéem a góorgóorlu. ba mu sottee ci say loxo. kon nag. na ñëpp laxasaayuwaat. na ñëpp laxasaayuwaat. li ngeen di laaj. lii ngeen di laaj. bu ko kenn jàppe loo xam ne boo ko defee benn yoon wàcc na la. bu ko kenn jàppe ne boo ko defee benn yoon wàcc na la. saa su ngeen wootee rek. saa su ngeen wootee rek. ku ne na gëm ne. ku ne na gëm ne. ci woote bii la aajoom di faju. ci woote bii la aajoom di faju. ndax seen jëf yi kat. ndax seen jëf yi kat. wóor na ñëpp ne àgg na ci sëriñ bi. wóor na ñëpp ne àgg na ci sëriñ bi. ki fi nekkal sëriñ Touba seere na ko. te ki fi nekkal sëriñ Touba seere na ko. murid yi seeni xel dal na ci. murid yi seeni xel dal na ci. sëriñ Saliou daana wax ne. sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne. xolub taalibe yi fu mu jëm. xolub taalibe yi fu mu jëm. fa la xolub sëriñ bi jëm. fa la xolub sëriñ Touba jëm. Touba ca kanam. Touba ca kanam. néew na nga dégg ko àndut ak ñoom. néew na nga dégg ko àndut ak ñoom. te ak farun naa si moom. ak farun naa si moom. li ci suñu borom wax. li ci suñu borom wax. am ngeen ci tawfeex ju rëy. waaye aw ngeen ci tawfeex ju rëy. yii ngeen tàmbali tey. ndax yii ngeen tàmbali tey. yëpp ay farata la. yëpp ay farata la. ndax gede. ndax gede. dëkkub sëriñ Mbàkke Buso la. dëkkub sëriñ Mbàkke Buso la. sëñ bee ko fi yabaloon. sëñ bee ko fi yabaloon. ne ko mu sanc ko. Madiana. sëriñ Chouaïbou boo ko sancoon. sëriñ Chouaïbou Mbacké moo ko sancoon. dëkk muy quartier bu mag. muy quartier bu mag. boo xam ne soxla na ko. boo xam ne soxla na ko. Saam. borom Saam moo ko sancoon. borom Saam moo ko sancoon. ci dëkk yi jëkk ci Touba la bokk. ci dëkk yi jëkk ci Touba la bokk. Aliya. Cheikh Mouhamadou Fadal. Cheikh Mouhamadou Fadal. moo ko sancoon. moo ko sancoon. di fa liggéeyal Serigne Touba. di fa liggéeyal Serigne Touba. rafaatale ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. rafaatale ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. kon yooyu ay mandarga la. kon yooyu ay mandarga la. yoo xam ne. yoo xam ne. mën naa yóbbaale dëkk yëpp daal. mën naa yóbbaale dëkk yëpp daal. kon ay lu weesu nag ya ngeen defoon ba ubbi ko. yu weesu nag ya ngeen defoon ba ubbi ko. ba ñëpp di ko jariñoo. ba ñëpp di ko jariñoo. kon somb bu yees la. kon somb bu yees la. ak tali yi nga xam ne yéen a ngi ci fi ne. ak tali yi nga xam ne noo ngi ci fi mu ne. muy yoonu gaar bu ndaw bi. muy yoonu gaar bu ndaw bi. ak li ngeen àggale ci assainissement bi. ak li ngeen àggale ci assainissement bi. kon yéen. lu ngeen dajale ci alal. lu ngeen dajale ci alal. lu mu bari bari. lu mu bari bari. day mel ne tuuti na. day mel ne tuuti na. ndax fa ngeen jëm a tax. ndax fa ngeen jëm a tax. ndax ku bëgg a defar dëkk bépp. ndax ku bëgg a defar dëkk bépp. sa yitte du tuuti. sa yitte du tuuti. day door a tàmbali. kon ngeen xam ne liggéey bi day doog a tàmbali. waaye yëmut fenn. waaye yëmut fenn. loo xam ne day dem ba ci suñu sët. waaye loo xam ne day dem ba ci suñuy sët. yàlla nañu ci Serigne Touba gàttandu. yàlla nañu ci Serigne Touba gàttandu. te gën cee def tawféex. te gën cee def tawféex. te nocc ci lépp loo xam ne. te nocc ci lépp loo xam ne. gënalu ko ci. gënalu ko ci. te gëm naa ne lépp dëppoo naag bëgg-bëggam. te xam naa ne lépp dëppoo naag bëgg-bëggam. kon yàlla na yàgg rek. kon nag yàlla na yàgg. te xol yëpp gën koo nangu. te xol yëpp gën koo nangu. gën cee tabbi. yëpp gën cee tabbi. ak pësteef. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf mbokk yi kon lii mooy li nga xam ne ab tënk la ci liggéeyu Touba ca kanam ndax xam ngeen ne Touba ca kanam bëri na ay fànn yoo xamante ne bi mi ngi ciy liggéeyal Serigne Touba ci biir dëkk bu sell bi di Touba nga xam ne moo xam ci wàllu social ci wàllu courant wàllu ndox wàllu yeneen ak yeneen ba ci li nga xamante ni moo di wér-gu-yaram gi nga xam ne tey jii moo ñu soxaloon ngir ñu dëgtal leen ko won leen ko ak naal yi nga xamante ne bi jot na ko naal ci biir dëkk bu sell bi di Touba ngir liggéeyal Serigne Touba ci taalibe yi waaye liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi nga xam ne moo waxoon ci Matlabul Fawzayni ne waccal ilaahi maskani Touba abad mislat miha bi jaay xayri man abad kon yaakaar naa Touba ca kanam saa su ne day sàkku ñaanuk sëriñ boobu mën a jaar ci ay yoxoom sottee ci moom muy ndam loo xamante ne bii jullit yëpp ko bokk waaye rawatina taalibey Serigne Touba yi kon ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne Touba ca kanam saa su ne laaj lu ñu mën def ko fu ñu xam ci la fas yéene nekk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat